jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di wasaare am nañu mbégte ak kontaante jàkkaarloowaat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee ci seen émission diine ak jaar-jaar ñu koy amal saa su nekk waaye duma si wéet benn yoon comme chaque jour ni ma leen koy waxee rek dama si ànd ak sama góor sama xarit Serigne Habib sëñ Habib nuyu naa la. maa ngi lay siyaare bu baax. mbaa yaa ngi ci jàmm. sant bu baax. acca naa la bàyyi nga nuyoo ak mbokku internetu wasaare. di nuyu ñëpp rek ñëpp ñoo xam ne yéen a ñuy seetaan partout dans le monde. waaye yow ana sa waa kaan ba. ñu ngi fi di góorgóorlu rek. waaw. xam naa sëriñ yi lekkoon avance de. war nañu delloo avance ba de. delloo avance. lu tax ñuy delloo avance. bu ne day gañe te gañe. noonu nañu am yaakaar dana doxul. delloo lañ la joxoon. nañu am yaakaar rek na am njott bu rafet que ne mën nañu coupe bi mën na ñëw incha allah parce que ñoom ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax. war nañu gën a góorgóorlu. gën a góorgóorlu. yëkkatil micro bi tuuti. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbène maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. maa ngi lay fay bu baax sa Habib. di la laaj sa jàmm yaram. sant alhamdulilah. tey loo ñëwee. waaw tey nag li ma ñëwee bëri na waaye dama koy dooree rek ci li nga xamante ni moo di mbirum Ahmed Khalifa Niass sëñ Habib tey dañu bëggoon xam rek kan mooy Ahmed Khalifa Niass balaa ñoo dugg ci débat bu xóot a xóot bi yëkkatil micro bi tuuti. waaw ñi ñuy seetaan. xam nga mbir da ngay xam nit ki d'abord. boo ko xamul mun nga wax loo xam ne nii dana la xaw a womp. waaye buñ ko bëggee wax ci lu gàtt rek dañ naan ibnu mujahidul akbar. mooy doomu waliyu bu baax ba. mooy sëtub Seydina Muhammad ba sallallahu alayhi wa sallam. wolof nag day wax ne ñetti baat yoo xam ne ni yéen ñi nekk ci TikTok bi war ngeen koo jël. muy ban ak ban. mooy ku yàgg ci teen baag fekk la fa. man daama fil bihri addalu tajidu fiika. muy benn. ñaareel ba mooy lu waay doonu taalibeem doo doon sëriñam ñaar. ñetteel ba ku bëgg a jur mbaxana da ngay nangoo doon daal. su ma ñëwee ci yooyu dafa yàgg nag ci réew mi lu ne fekk ko fi. mooy ku yàgg ci teen baag fekk la fa. ñaareel ba mooy li mu nekk nii di sëriñ. yaayam mu baax ba di Sirif Aminata Aydara moo doonoon taalibe ci ron sëriñam. baayam Ahmed Khalifa Niass di waajuru Ahmed Khalifa Niass. doon ko tarbiyu ba xëy am ci doom ji ñëw Ahmed Khalifa Niass. te nga wax bi de. waaw dégg naa ko bu baax. ñetteel ba mooy dafa doon mbaxana. balaa mu ko doon dafa doon dàll la. moo tax mu tiim ñëpp mbaxana xam nga ci kaw lañ koy teg. mu tiim ñëpp mënta ñàkk a tiim ñëpp de. moom dafa nangoo doon dàll. ku nangoo doon dàll da ngay jur mbaxana. kon doomi waliyu la. sëtub yonent bi la. yonent bi mooy maamam de ñu bari nag réeri nañ loolu. kon kooku mooy Ahmed Khalifa Niass xanaa loolu doy na ci biographie. waaw d'accord loolu doy na kay ndax yaakaar naa ne sénégalais yi ñu ci bari am na ñoo xamante ne sama genre gi xamuñu ci woon lu bëree bëri. mais sëñ Habib tey lan moo tax ki nga xamante ne ni Ahmed Khalifa Niass ak li nga lim fii yëpp ci li nga xam ne moo di jaar-jaaram tey lan moo tax tey bu Ahmed Khalifa Niass toogee wax yenn ci ustaas yi toog di diingat li nga xamante ni mooy wax ji Ahmed Khalifa Niass wax lan moo waral loolu. ñaari yëf rek la. ñaari yëf la. moom dafay waxee ci niveau académie xam nga académie. déedéet leeralal ma ko ma xam. mooy koo xam ne passé na université. niveau boobu lay waxee. yeneen ustaas yi ñu ngi tuddee poñot xam nga poñot. leeralal ñu ko askan bi. mooy. balaa ngaa taal. da ngay damm yu ndaw. dem door a koo taal ñooñu ñooy poñot. ñooñu ne ñoo yore mustawa ibtidaay mooy primaire. xam nga ku yore niveau académie ak ku yore niveau primaire. du benn. seen wax. dafay sore lool. loolu moo waral
contour bi ñu koy contour dégguñu fi muy waxee ndax ñaari waxi du benn il faut nga mën a dégg waxam te il faut nga yegg ci niveau académie mën a dégg waxam soo ko deful ndax nekk ci primaire mustawa primaire niveau primaire mënoo contre Ahmed Khalifa Niass. d'accord sëñ Habib mais tamit est-ce que benn côté Ahmed Khalifa Niass du def yenn erreur yu ndaw yi parce que gisoon nañu fi mu toog ne affaire li nga xamante ni moo di góor jigéen ñi am na ay kilifa yoo xam ne dañuy suul seeni mbokk yu leen jege te ay góor jigéen lay doon est-ce que tamit kilifa bu toll ni moom war na toog di wax yenn yi. waxewut noonu. nan la waxee. dafa ne. te li mu wax dëgg la. li mu wax dëgg la. li mu wax dëgg la gu wér. gis nga xoolal góor jigéen xam nga. xam nga góor jigéen nan lañ koy xamee ci comportement la walla ci solin walla ci waxin walla ci manière nan lañ koy xamee loolu la wax ndax ki wax waxinu jigéen moom la ñuy wax góor jigéen walla ki solinu jigéen nekk góor moom la ñuy wax góor jigéen kan lañ ci wax mu ne kooku la posé question di ko laaj ñëpp te kenn tontuwul ko ci li mu wax nag ne am nay kilifa diine yu suul ay mbokk yu leen jege te nekk góor jigéen mais fii da nga fi nekk ak sax sa mbokk mu doon góor jigéen te doo ko xam. góor jigéen sëñ Habib bi yomb naa xàmmee de parce que bu waxee xëy na ci waxinam walla ci colinam loolu mënul nëbb lu yàgg. yaa ngi ñëw de yaa ngi ñëw bu baax. kon bu fekkee ne dañu ne kuy solinu jigéen yaay góor jigéen ku wax waxinu jigéen yaay góor jigéen. waa ki koy def di la nëbbatu nag. mais ku koy def di ko nëbbatu yàgg day feeñ parce que loolu moo nëbbatu ci kaw li nga xamante ne nii yow loolu ngay incarné tey mënoo koo def ñaari fan ñetti fan parce que damay faral di dégg ñu naan gan booy dem da ngay yóbbaale sa jikko boo demee ci buntu kër gi la lay xaar boo yàggee mu fekk la ci biir d'accord ma delluwaatal question bi de loolu ndax ñu bari ñu ngi ci biir appartement yi nekk ak góor jigéen te xamuñu ne góor jigéen ba bu seen ñu ne salaamaaleykum maaleykum salaam te xamuñu ne ay góor jigéen lañu xamuñu ne góor jigéen lañ te suñu mais suñu am yëpp da nga gis kenn koo xamante ne dafa nekk appartement te nekk ak góor jigéen xamul ne góor jigéen la nekkal. benn toujours ma wax la fii ne la bul di indi débat boo xam ne du am sens xam nga man duma awma temps wu toog fii di la citeel benn tur. non dañu bëgg rek wax ji di leer parce que Ahmed Khalifa Niass moo toog wax ko. mais waxul citiwul benn tur moom tuddoo gisoo kenn mu tudd ko. mais tuddul tur. mais kon dafa liyaar. arab nag dafay wax ne junj doy na borom xel. ci ñi am xel. si ñi am xel jàpp kon kay ñi amul xel yàlla waxut ak ñoom yàlla dafa wax ne sawil albaab ay wala aqiluuna yéen ñi am xel lay waxal ku amul xel bokku la si ku amul xel kay jarul sax ngay wax ak débattre Ahmed Khalifa Niass. jarul sax ngay débattre ak man su ma amutoon xel du ma toog ak yow du ma amutoon xel du ma ñëw fii si wasaare. mais wax jooju est-ce que waroon na tamit wax jooju warutoon ci kilifa bu toll ni si Ahmed Khalifa Niass. wax jën si. wax ji mu wax ne am na ay kilifa yoo xam ne dañuy toll seen mbokk yu leen jege te nekk ay góor jigéen. dama la wax fii ne la. dafa yàgg si réew mi. dafa yàgg si réew mi loo xam ne kenn xamu ko fii. dégg nga wax bi de. état bu nekk mu dugalante ak yow état bu nekk mu ñëw jëggi ay milliards ñëw jox la nga dugal si réew mi. kooku bu toogee ba ne. am na ñoo xam ne ay kilifa diine yu leen jege suul seen mbokk yoo xam ne ay góor jigéen lañ kilifa diine yi sax mën nañ ko bañ a xam mën nañoo bañ a xam ne kii nii sama doom la waaye góor jigéen la mën na ko bañ a xam kii sama taalibe la góor jigéen la mën na ko bañ a xam. loolu la. mais sëñ Habib yow part bi ngay jëlal ki nga xamante ni moo di Ahmed Khalifa Niass nii nu mu demee nii parce que sëñ Habib yow daa mel ni yàgg Ahmed Khalifa Niass am na leen loo xam ne liyee na leen bu fekkul dalay compal xëy na ceeb yu neex yi ngay lekk ci këram la ndax dégg naa chaque vendredi da nga fay dem nu mu demee noonu. ndax sëñ Habib boo gisee li nekk ci table bi da ngay wax li nekk ci table bi mais ni ngay jëlalee sax Ahmed Khalifa Niass part. waaw man jël lu ma ko part de xam nga dama laa wax li nga xam ne moo nekk ci téere man nag. ndokk yàlla bi nga ne ma danga fay dem di xadara juma. waaw ndax soo ma gisoon sa peccekaay ba konoon samay mbokk am gàcce waaye gannaaw danga maa gis foo xam ne dañ fay xadara juma alhamdulilahi rabbi alamin. mën naa laa gis feneen tamit de bu ma la gisee feneen tamit fii laay toogaat ci plateau bi wax ne gis naa la fenn. gis naa la ci Sidi Diop wala gis naa la ci waaw Sidi Diop de ak Wally Seck duñ ma mos a gis. ne man la ñuy wër. waaw baax na yaa ngi fi maa ngi fi. waaw wasaare ngi fi. waaw wasaare yàlla ngeen bu ngeen mos a gis ba wax ma wala ngeen dox ba gis ma si Wally Seck wala Sidi Diop.
loolu du mos a am. d'accord sa diggante ak Ahmed Khalifa Niass na la demee ba nga koy. ni mu demee mooy taalibe ak sëriñ ba la mbokk la ak mbokk loolu la ma jàngee sa ëtt baayam ba leew na Niassène kon bu ma toogee di wax si moom damaa xam li may wax si moom fortaatuma ñi koy kontoor yépp dama ne la niveau primaire lañ yor wala sax yegguñu primaire seen njàng te dañoo xeebu di toog ak Ahmed Khalifa Niass si tous les plans nag seen doomam bi gën a ndaw di caatam li mu fi def si réew mi ñoom ñooñu di ko kontoor defuñu ko fi te amul kenn si ñoom ustaas yi ku si indi di argumenté di delloo référence si fi ma ko jëlee fii la ak fale da ngay wax rek ne pour contre nit ki li jàggal Sénégal nag mooy foofu maanaam mooy ci contour bi ngay contour Ahmed Khalifa Niass est-ce que tamit tey sëñ Habib jotul ko moom kilifa bu toll ni Ahmed Khalifa Niass bu toogatee di wax mu xool bu baax kàddu yi nga xamante ni mu ngi koy génnee ba nga xamante ni nit ñi dañ ko mën a contour bul ne mu toog mu xoolaat ko li muy wax xam na ko ku am 75 ans doo toog xale magam jëmm nga sëñ Habib ay waxi mbokk ngay wax de ak ay waxi taalibe non déedéet sax ndax xam nga ku dama la wax ne la dama ko xam wax dëgg yàlla kon lu ma mën a wax si moom lu leer naññi la dégg nga wax bi kon dama bëgg te li mu wax ne dafa am hadiis yoo xam ne si Buxaari yi wérut wax na dëgg dafa am beaucoup de hadiis yoo xam ne dañ ko reprendre si Buxaari yu ak Muslim ne moom moo ko solo li ma lay wax nii xamuloo ko waaye ñi may seetaan xam nañ li may wax yooyu nag la ustaas yi jël ne ko Buxaari yu da nga koo saaga mais saagawul Buxaari yu benn ustaas si wal fajri ne ko yow suñu maamaat nga saaga muy Buxaari yu pourquoi duma la saaga Ahmed Khalifa Niass kooku dana toog fi mu toog jaar fi mu toog di saaga Buxaari wala muy saaga benn quelqu'un boo xamante ni dans le monde du ko def mukk ndax dañ ko yar ku ñu yarul nag yaay dem di débattre ak Ahmed Khalifa Niass di ko jéem a tegal ay saaga waaw d'accord sëñ Habib